léegi mooy salaam ma ne mu leen nuyu bu baax nee na mu ngi leen di ziar bu wér di am mbégte loolu ci teewaay yi ak taxawaay tey doole amaat rafet jot bu baax ci liggéey bi ndax li gën ci mbir yi mooy la cay gën a sax yàlla dogal na fekkoon nañ ko fi daaw ak daaw jëf ren jii ñu fekkaat ko fi it lañ doon yëngu ba taxoon ñu fekkoon ko fi ba tey ci lañ ci yëngu kon bu suñ borom dogalee ñu fekkaat ko fi ren jii dinañ am rafet jot lool ci liggéey bi nañu leen ko waxee woon daaw ndax liggéey bu mel nii sunu borom moo lay tànn boole la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga doog cee bokk waaye du ca yam waaye da lay boole ci xeetu sëriñ bi du ca yam da lay boole ci tànnee sëriñ bi nga doog caa bokk kon bu yàlla dogalee soxna yi ak niñ baaxoo doxe ak niñ baaxoo bëri aw yëngu rawatina ci lu leen amul njariñ yéen suñu borom dimbal leen taw féexale leen tànn leen ngeen xool soxna bi di soxna Jaaratullaahi ngeen nekk ci suñu yitte yëpp waaw ngeen ni suñu yitte yëpp ci moom ngeen koy jëmale ngir di ko rey ak di ko waxal ak di ko jëfal loolu nag amoon ngeen seen borom cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem amoon ngeen ci Seexul Xadiim cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye ameen ngeen ci ak cant seen waajur yi nga xam ne ñoo leen meññ ndax liggéey bi ku sa ndey liggéey doo ci bokk ndax soxna Jaara yomb du jëfal borom yitte ji kawe rek moo koy jëfal alhamdulilah ndax yitteem dafa kawe woon képp koo xam ne yitte woo yitteem doo ko yitte woo kon nag war nañu sant yàlla bu baax a baax dama waxoon daaw it loolu lay waxaat rek liggéey bii moo ngi ci biir te jàpp na ne ku bëgg lu baax mu ngi ci biir dañu koy yëngal foofu rek mu ko yëngal fii ndax da jàpp ne li tax mu ne wane leen mu ngi ci biir mu ngi liggéey di fekk ay soxna Jaara ñoo xam ne ñun ñëpp soxna Jaara lañ tudd ñoom jàpp na ne ëpp nañ fukk ak juróom nangam ka leen di jàngal tudd soxna Jaara liggéey boobu yéen la koy defal ñi nga xamee ni yéen ñi liggéey ba ngeen def jàpp na ne moom ngeen koy defal ndax lépp ci Sëñ Tuubaa lay dellu lépp ci soxna si lay dellu kon kuréel gii ak liggéey bii ñuy def benn la kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax ba sunu borom dogalee ñu wax ba egsi fii sagalee ko sag bii muy mboolem soxna Jaara ñëw dugg ci biir barab bi fekk la ngay tuddee soxna Jaara naal fi liggéey bu rëyee nii naal fi loo xam ne war naa mën a jël lu toll ñetti téeméer koo ñett ci ay soxna Jaara léegi nag bu ngeen ñëwee suñu doogu ma waaye ñetti téeméer koo ñett yooyu rek ci la yoon fekk
fekk na ëpp yéesu waaw ci li nga xam ne moom la xayma woon maa ngi tudd ci loolu gën a jërëjëf alhamdulilah fekk fi ñu naan fi liggéey boo xam ne ñu ngi ko naale ci liggéey Cheikh Mamadou Mountakha jaare ko sunu jëriñ Cheikh Abdou Samad ñu am digul taxaw ko di ci dox ay jéego daaw bi ñu fi ñëwee bëggoon nañu ko wax waaye day liggéey boo xam ne liggéey pas-pas la moo xam ne moo ko bëgg a saytul boppam ba dem ba ku ko war a yëg rek yëg ko waaye sunu borom daf mel ni daf leen cee boole alhamdulilah dafa bëgg ngeen jàpp ne loolu ngeen nekk ak lii lenn rek la ndax bu ngeen ko taxawalee ñoo leen ci wax ko kon moom bu taxawee lu mel nii yéen ñu koy dégg ci mbedd bi rawatina ñu ñëw ba agsi fii kon nañu xam ni liggéey bi ñoo ko seq ñoo ko ànd ci biir ñoo ko ànd ci biti yéen a ci ay jawriñam moom mu topp seen ginnaaw kon nag moo ngi sant bu baax a baax di sant di ñaan sunu borom ci mbaaxam ci tedd ngaam ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daraje Seexul Xadim sunu borom dëpp ñu kàttan yéen yu nu am ci liggéeyal sëriñ bi jaare ko ci soxna si ñu defe ko ni ñu ko bëggee nu kawe sunu jot ci baaxu borom Tuubaa moo ngi koy ñaane ñaanu xol ndax day jàpp ne kuy liggéeyal soxna si moom ngay liggéeyal ndax barab bi bañ koy wax sëriñ bi de ba mu koy wax Cheikh Mamadou Mountakha dañ ne ko dañoo bëgg mu doon ab kees sa Porokhane mu nangul na ko kon nag bu ngeen ñëwee ci barab bu mel noonu di mbooram soxna Jaara suñu xel dana dal bu baax a baax moo tax biñ ko waxee mu am ci xel mu dal lool ñu nag moom ci kenn la ci ñun comme moo ñu war a dalal moo ñu war a teral lu mu ñu defal rek lu mu xeeb la war a doon kon ñoo ngi sant bu baax di ñu gërëm di leen ñaanal mboolem li ñu fi ñaan sunu borom nangul ñu ko baaxu borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf